yéen it safoo di ànd ak seen YouTube bi di Kawsara Fall TV ñëwoon nañ fii ci Nguéranene doon leen fi jëlal ay kàddu yu am solo liggéeyu marché bi nga xam ne boobaa léegi coow li kenn ku ni ñaa ngi ci am ay sikki sàkk ba xam dañ fiy def bassin bi wala duñ ko fi def waaye alhamdulilah bi nga xamee ni jëlee nañ ci ay kàddu ñëw marché bi incha allah ci ay fan yu néew dinañ démarrer waat li nga xam moo di liggéey bi liggéey boobu nag nee na dañ koy tàmbalee fii nga xam moo di diwaanu Nguéranene ak li ko wër képp koo xam ne maçon nga wala menuisier métallique wala menuisier bois wala ngay électricien wala ngay plombier yaa xam métier boo nekk te mën a liggéey ci marché bi te yor ay diplôme ñoo ngi fay sàkku sa teewaay nga ñëw ñu bind la ngir su liggéey bi tàmbalee nga bokk ci ñi ñuy ñëkk jël te nu dëkkee ci gox bi sëñ Bassirou Gueye andi na ci ay leeral di responsable politique de Touba. Mbàkke suñ borom yàggal ko fi loolu te wér ñaanal xalif général day Baye Fall suñ borom yàggal ko fi ak mboolem kilifa yi diine yu cosaan yi ak yu aada yi mais aussi di ñaanal Serigne Khadim Mbacke suñ borom yàggal ko fi moom mi borom Nguéranene ak mboolem kilifa yi diine nga xam ne seen i penc dafa wër Nguéranene comme niñ ko waxee tey ñu ngi woon fii tey ci jumaay Nguéranene ci quartier Mame Asta Walo jàpp naa ni jamono yëpp ku ne dégg na actualité bi nga xam ni moom moo tënkoon Nguéranene ak Touba gépp muy problème bassin de rétention boo xam ni dañu wax ni dañ ko bëggoon affecté fii nga xam ni mooy marché Mame Asta Walo ku ne xam na ni projet bi 2007 la ko fi Serigne Saliou joxe woon pour ñu war ko tabax ginnaaw bi mu génnee àdduna nag projet bi taxawoon boobu ba nag ni lu ne jéem nañ ko ci kilifa yi diine fu ne jëm nañ fa ba bu yàggul nag bi ñu déggee loolu ca la ñu defoon assemblée générale bu mag yaakaaroon ci marché bi Serigne Mountakha Mbacké ak président de la République pour ñu jàppale ñu àggali ko ngir quartier bi mën a mucc ndax ab bassin de rétention quartier boo ko def suuxal nga quartier boobu ñu jàpp ni bassin de rétention war naa mën a génn ba ci angli dëkk bi ñu defe ko fa ndax quartier boo xam ne ay daaraa ko wër ay dongay alxuraan kenn mën leen a contrôler ay jigéen ñu néew doolee ko wër kenn mën leen a contrôler ak ñoo xamante ni tey seen loxo jotul seen ginnaaw ñu gis ni lu mel ni bassin su fa amoon tey ndox ma toj yaakaar naa dana yóbbu ay këri jàmbur te loolu yaakaar naa kenn séntuwu ko ci quartier bu mag bu mel ni Nguéranene nga xam dafa nekk ci digg dëkk bi Nguéranene bokk na ci xolu dëkk bi léegi bu kenn jàpp ni day loo xam dafa nekk ci àll wala dafa nekk ci ginnaaw dëkk yoo xam ne kenn sancagu fa ci digg dëkk bi la nekk la ñu jox ndox mi daaw bassin Kër Ñang moo toj renversé ko ba xañ ñu julli jumaa ñu tëj jumaa ji ay weeri weer ngir ndox mi ne fi kenn mënu ko fee jële loolu nag su yàlla dogalee ñu dem tey ba la taxoon loola am ñu bëgg ñoo indil nag loola ci digg quartier bi loolu mooy bëggatuñ kenn julli jumaa ci marché Nguéranene ci Nguéranene bi loolu nag la askan wi yëpp dajaloo woon ni dinañ ci taxaw ba bassin bi du fi am alhamdulilah nag biñ ci booloo doon benn kilifa yi jiitu ñu topp ci seen ginnaaw yaakaar naa ni yëg nañu ni maire bi ci boppam nee na moom yëgu ko loolu lañ mën a wax Serigne Mountakha it nañ ko waxe bokkul ak na mu waroon a demee dëgg-dëgg comme nag léegi jot nañu ay information promoteur bi muy Alaaji Massamba Sall waxal na ko boppam ni carrément daje na moom ak laxatka ak ñi nga xam ne ñoo yor projet bi muy waa Yaay Fatou Diagne ñoom nee nañu marché bi dañu koy àggali kon donc alhamdulilahi rabbil alamin li ñu lancé un appel kañ mooy ñi nga xam ne dañ leen fi doon yabal ñu fiy ñëw nañu toog te xam ne seeni kilifa jël nañ ay décision muy que marché bi dañ koy àggali promoteur mi àgg na ci ba ci ni carrément tey jii ouvrage bi sax Nguéranene lañ ko war a jëlee muy gone yi nga xam ne def nañ maçon ak mag ñi mooleur yi électricien yi peintre yi menebar yi yëpp képp koo xamante ni bëgg nga cee liggéey bëgg ngaa yënguti bu ñuy tàmbali liggéey bi na nga ñëw danañu ubbi benn bureau ci place su Maguette Diagne fii ci marché bi moom mu recensé leen kenn ku ci nekkit nag qualification ba nga am na nga ko wax mu leer ndax bu ñu ñëwee moom dana ànd ak ci technicien am ku ñëw ni maître maçon nga bu man suñ la joxee bala ngaa wàcc danañ xam man nga wala mënoo su fekkee mënoo nag te dëkk fi te déclaré woon sa bopp lu mu doonut yow dañ lay fay nga wàcc te dootoo fi liggéey ndax lu toll nii duñu ko lijjanti ba agsi fi ànd koo ki kilifa doomi dëkk bi di ci am comportement boo xam ne dañuy rusloo promoteur bi rusloo suñuy kilifa rusloo ñun ñi nga xam ñoo engagé woon combat bi ndax marché bi ñun ñii fi taxaw nii du ci kenn koo xam ne di nga ci am place pour jaay xanaa kañ pour valoriser quartier bi yombalal ñi nga xam ne dañoo ne ca suñu ginnaaw sax pour ñu mën di yaxantu si te duñ ci sonn dem ba marché Ocass loolu moo waraloon ñun ñu taxaw pour marché bi àgg ak jàmm ndax naalub Serigne Saliou la kon daal ñu ngi lancé un appel ñi nga xam dañ di ay ouvrier maître maçon yi peintre yi soudeur métallique électricien plombier ñëpp nañu ñëw buntu place Maguette Diagne danañ fa ubbi bureau
kuy bindu si da nga fa fekk xale boo xam ne màgget dana ko fa teg mu mën leen di bind incha allahu rabbi bu ñu paree nag ñeneen ñi nga xam dañoo nekk Touba aussi te bëgg a liggéey it mën nañoo ñëw bindu buñ ca àggeet buñ jëlee fii ba pare danañ ubbi bunt yi pour ñëpp kenn ku ci nekk mën cee liggéey lii daal lañ ñëwoon nañ ko indi tey waxtaane ko ak askan bi baaxee leen di sant nag population Ngiraneen ak quartier yi ko wër yëpp muy quartier Ndioufène ñi quartier Sëñ Fallou Jumaada quartier Mam Diarra ba ñaari pëna ñëpp guy cëmboog ñëpp gis nañ mobilisation bi ñu am ci biir loolu it ñuy profito di lancer un message au président de la République que ñu xam nit nawet bi dafa jub si te ba nëga ni am na kër yoo xam ñi ngi woon ci biir ndox mi nañu leen jàppale pour que ñu mën a génn ci ndox moomu mais aussi di lancer un appel pour que buñ demee ba lu mel ni amati fi sapeur pompier ak ñi yor plan Orsec ñëpp nañu gaaw wàllu si waa Ngiraneen ndax tey ji mën nañ jàppe ni la ñu teg loola muy Kër Ñang moo créé woon ba Ngiraneen nekk Kër Masaari Touba te tey jii coow la indi Kër Masaar tax na bañ def département Kër Masaar kon tey ji bu fekkoon Ngiraneen dafa nekkoon ci beneen dëkk mën nañ ko ériger en village wala en commune pour que au moins ñu mën a am rapidement sollicitation ak eddu état bi lii daal ñu ngi koy ñaan yàlla nañu bàyyi xel Ngiraneen nañu xam nit marché bi lañ am te marché bu àggee ak assainissement ba cay am sax mooy mën a dimbali quartier yooyu yëpp ba ndox dootu fi taxaw kon donc lii daal lañ ñëwoon nañ ko indi comme information pour ci wàllu ouvrage bi ak yëpp ñu ngi sant ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf